asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokku Ndakaaru te ñu ngi fi nga xam ne moo di rond-point HLM Grand Yoff ñëw di taataan di jël nga xam ne ñooy les Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi préparé li nga xam ne mooy final bi war a opposé Sénégal ak Maroc. Donc sans plus tarder mon caméraman dañuy daal di dem xool ñi nga xam ne moo di les Sénégalais qui sont ici au Sénégal plus particulièrement ici à Dakar ñu ñuy préparé li nga xam ne moo di jongante bi war a am suba. ci préparatifs yi di dessiner li nga xam ne moo di drapeau Sénégal bi ak li nga xam ne moo di le logo de l'équipe nationale de la CAF. Donc final bi suba lan nga ci mun lan final bi war a opposé Maroc ak Sénégal suba lan nga ci mën a wax en fait. Bon déjà ñun dañuy jéem a xool naka la ñuy rafetalee sunu koñ. fii ko koñ bu nekk am na nooy doxalee ak say dëkkandoor. Donc lii c'était pas la première fois. Donc dundoon nañ ko. lu ñu dundaat la. ko war a dundaat quoi. ko war a dundaat. ay comprendre. merci beaucoup waaw kañ. loolu la quoi. mais ñu fekk la ci liggéey bu am solo léegi li ngay jéem a construire fii dañ bëgg a xam exactement lan la nii exactement. li ngay construire logo bu Sénégal bi laay defar logo Sénégal bi effectivement. logo bi. léegi fu mu toll dama commencé étape par étape. Donc déjà fii y a 3 étapes. 1 2 3 4. damay commencé rouge bi door a dem si jaune bi après vert parce que vert moo gën a métti. merci beaucoup. loolu moom ça joue mentalement. ça joue mentalement ça dépend si joueur yi rek ñoom dañuy xool naka la ñuy déstabiliser mais ñun daal ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla génn ñu si parce que lu gars yi di wax rek comme taaxara yi ñu naan kuy sàcc yàlla du la faral ñun fa lañ ko fekk fa lañ ko wekk quoi bon ñu ngi ñaan yàlla daal lépp lu si war rek incha allah ku bi dina ñëw incha allah. léegi yow Sénégal dundoon na benn final contre Égypte. mu nekkoon final vraiment final bu métti woon ci Sénégal yàlla def nag ñu remporter ndam li avec fierté ñu indi coupe bi fi nga xam ne moo di Sénégal ñu war a amaat bés bu mel noonu demee ak Maroc bés boobu noo koy jàngate bés bu nar a métti ci ñun la wala bés bu nar a métti ci Maroc la wala ci bés bu nar a métti ci ñaari équipe yi la. bon man ci li ma jàpp bés bu nar a métti ci ñaari équipe yi la parce que liñ naan ku naagu daanu bon ça dépend si coach bi ban stratégie lay teg du ma ne dina yomb en tant que sportif dara yombul parce que ki nekk si biti mooy gën a gis ki li nekk si biir ak kenn léegi ñun daal comme lu mu la ko waxee ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam ci kaw Maroc parce que Maroc déjà ñoom di ñu seetaan parce que ñu ñoo nekk seen dëkk 100 francs ak 200 yemuñu téeméer ak 100 francs yemuñu ñoom bu ñu nekkee téeméer ñu nekk 100 francs suñu lee gën a métti effectivement ak keñ donc ñu ngi xool yan stratégie la ñuy teg pour yàlla may ñu si ndam daal. léegi yow gëm nga ne Sénégal daal suba day jël ndam li. incha allah li ñu dundoon li ñuy dundaat bu soobee yàlla. donc sans plus tarder ban pronostic ngay joxe comme ndam li kii bi ni muy demee. bon man mun naa joxe benn score exact 2-0 ah. 2-0 pour le Sénégal Sénégal 2 Maroc 0. Maroc 0 ah yàlla na ko yàlla def. amiin ok donc mbokk bi ñu ngi lay jaajëfal tur bi naka la. Serigne kon mbokk yi Serigne la woon. ñu ngi fii toujours HLM Grand Yoff ñu gisoon benn supporter sénégalaise mu ngi ni taxaw ak ñun elle est toute mignonne ah. waaw macha allah donc madame ñu ngi lay jaar bu bëri tur bi naka la. Aïcha ñu ngi lay nuyu. mais Aïcha tur bi neex na de. merci. alhamdulilah mais Aïcha sa xarit bi nu mu tudd kenn. Dieyna ça va. Dieyna Aïcha barakallahu fiikum léegi tey dañoo ñëwoon pour laaj leen. ci li nga xam ne moo war a xew suba lan moo war a xew suba incha allah lan moo war a xew 19h. lan moo war a xew match final Sénégal Maroc bi. Sénégal Maroc yow kon jàpp nga équipe yi war a football yow nag jàpp nga leen jàpp kon Sénégal mooy fan. mooy fii donc suba match bu mag dafa am muy final ah. Sénégal contre Maroc. donc ñu ñëwoon tey pour laaj leen match boobu nan ngeen ko gisee match boobu noonu. bon déjà yàkkamti nañ ko mais. ànd nag stress tamit.
voilà parce que Maroc moom macha allah mais incha allah yow lu tax nga stressé wu lu tax. oui damay stressé parce que déjà c'est quelque chose de grandiose parce que déjà regarde fii nii rek ñu ngi commencé di ñëpp yaakaar daal en gros ñu ngi décorer partout ku nekk mi ngi xalaat ni heure bi dina kii nii yaa ngi gis xale yu jigéen ñi ku nekk mi ngi doon dem jënd maillot yaa ngi ni yow da nga sol maillot bi comme tout comme moi tu vois ku nekk mi ngi yàkkamti et tout léegi imagine rek bon xam naa ni lépp si loxo yàlla la nekk en gros tu vois mais dafa stressant parce que da ngay xalaat sa pays moo nekk du jouer t'as envie que ñu gagner et cetera et tout ça c'est juste ça effectivement donc soxna Aïssa moom dégg ngeen ko déjà moom nee na elle est stressée parce que donc gars yi dañoo jël match bi ak doole ñu ngi préparé ñu ngi sol ay maillot ñu ngi décorer de gauche à droite donc moo nee na loolu moo tax mu stressé wu mais stressé wul contre les Lions yow est-ce que franchement, j'en suis sûre et certaine que dinañ gagner. Dinañ gagner. Voilà. Merci beaucoup. Donc, soxna Aïssa, Sénégal mos na football final wala mosul football final? Mos na football final. Contre qui? Contre Égypte. Voilà. Donc mu nekkoon final bu métti nag bu Sénégal dem bu Sénégal jël coupe bi ci tiro bi. Voilà. Donc est-ce que dinañ dundaat loolu lu métti loolu ñu dundoon est-ce que dinañ ko dundaat ci final bii nii. Bon déjà. Je vais mettre ça entre guillemets je pense bien que dinañ ko dundaat mais par contre si benn instant tamit Maroc bii dëkkam lay football de. xam naa c'est bien moo tax xoolal man dama wóolu quand même Sénégal les Lions carrément wóolu naa leen bu baax parce que seen match bi passé bii dafa taroon trop mais xoolal si dernière minute yi gagné nañ tu vois et je pense que fii aussi bu ñu gënee tàngalee affaire bi plus encore dinañ gagné bu soobee yàlla ça pour autant que ñu dem si turo bi yes mbokki téléspectateurs yi dégg ngeen ko moom nee na match bi lu muy tàng lu muy métti et la confiance au Lion donc soxna Aïssa donc est-ce que mën nga mu wax pronostic Sénégal ndam li suba nan lay demee day dem tiro bi wala Sénégal day gagné 1-0 wala comment ça va se passer. Déjà man affaire bi dafa bon ça fait couche sama bopp bi en gros ci benn je me dis que mën na dem tiro bi parce que ñële déjà ñoom ñoo organisé kan si je me trompe pas n'est-ce pas voilà donc xam nga ni qu'ils sont bien chauds en ce moment tu vois si benn donc je me dis mën na dem tiro bi mais Sénégal bu ñu gaawee kii nii affaire bi en tout cas daal man li may ñaan yàlla mooy que adduna bu mu neex ba ñoom ñu njëkk ñoo dugal waaw loolu moom ça loolu bu mu am mais je pense que dinañ dem tiro bi à 90%. donc man de gis naa am na ñoo xam ne dañoo wax ne Sénégal mooy gagné ci tiro bi am na ñoo xam ne Sénégal dañoo wax ne Sénégal mooy gagné 3-0 ñii wax ne Sénégal mooy gagné 1-0 ñii wax ne Sénégal mooy gagné 2-0 donc gars yi daal ñu ngi joxe score bu ne waaw donc soxna Aïssa sans plus tarder ban conseil ngay jox le coach Pape Thiaw pour tactique de jeu bi nga xam ne foofu la war a jaar génn pour gagner li nga xam ne moo di l'équipe adverse. Malheureusement nag man xawma dara ci ay mbirum football mais li may mën a wax techniquement ci man li ma xam mooy que am na loo xam ni boo ko defee di nga mën a rey sa adversaire très rapidement mooy que première minute yi bul xaar ba ne voilà match bi commencé na foo ñu tàngal affaire dès première minute yi rek attaqué nga joxe coup rapidement parce que première minute yooyu noonu moo la mën a may lu ne dès première minute yi rek nañ tàngal man loolu rek laay ñaan merci beaucoup pas ñu dem ba si digg bi après donc ñu ngi koy jaajëfal moom soxna Aïcha mu nekk fii supporter sénégalaise nekk fii nga xam ne moo di aux HLM Grand Yoff di xaar match bi nga xam ne moo war a xew suba vraiment di ko xaar avec impatience je crois que ak stress mais ne yaakaar naa dina am ndam gannaaw ñu ngi lay ziare ana ndox gannaaw nag mu yow joueur nga est-ce que sa tàng yi demul dara de xool del toog si tàng yi gaañ waaw effectivement ndama gannaaw ñu ngi lay ziare delloo ziar waaw yaakaar naa fi nga nekkoon dégg nga question yi fa posé gars yi ñan ñoo war a football suba kan ak kan Sénégal Maroc kan mooy coach Sénégal Pape Thiaw donc merci beaucoup ñu sujeer wóol na leen si lépp ay ñàkk sécurité wóol na leen si lépp waaye nag normalement daa war a am sécurité yi doyul waaw si dëkk bu toll Maroc mën ñoo am sécurité yu bari nga xam géri sax dañuy taxaw gars yi ñëw di foroo loolu trop foroo sax par benn nit waaw xam nga waaw waaye ñàkk sécurité moom normal dégg ngeen sawaay lu mu wax nee na bon sécurité bi moom vraiment dafa waroon doy mais joueur Sénégal yi moom jàpp nañ ne ay booy yoo xam ne fii lañ juddoo ci dëkk bi ñii ñu ngi Casamance ñii ñu ngi fii Grand Yoff ñii ñu ngi Saint-Louis ñii ñu ngi Médina donc ñun jàpp nañ ne ils sont des pros dañuy jouer dans les ligues les plus difficiles ñii dañuy jouer Angleterre ñii di jouer Espagne donc loolu waru leen jaaxal ay billets yi amul sens képp ku nekk Maroc amoo billet ñëwal taxaw si buntu stade ñu yëngal
loolu moo am sax ñun gagné bi rek leen soxla. coupe bi leen soxla mu ñëw. Sénégal ambiance waaw. comme li waa ji wax tey rek. comme li waa ji wax tey rek. bu fekkee amuñu bee. nañ taxaw si bundi stade bi yëngal. waaw. loolu amul ay lii ñun na coupe bi ñëw Sénégal loolu rek leen soxla. Amine TV Dakar te yow yaay Pape Thiaw yow. nooy démarré kii bi affaire bon lu may wax moom ay affaire coach yooyu. ma damay wax moom équipe bi nañ pressé ndax Maroc moom. noom nii lay def moom. du taxaw premier mi-temps moom. na keroog ba ma seetaanee match Nigéria beeg moom. ñoom taxawuñ dañuy du la may foo nooyee quoi. loolu da ngay fubal de. waaw ban axe ngay fubal ban axe ngay fubal ban axe. ban point ban kii. latéral gauche wala droite latéral yi bëri na de. droite waaw latéral droite waaw yow kon joueur bu mag yàlla nga signé pro gars yàlla na nga signé pro ok waaw donc mbokk yi dee na ko déggandoo mu am tour bi naka la fàttali ma ko. Baye Cheikh Kane la woon mbokk yi dégg ngeen ko Baye Cheikh Kane la woon bon moom nee na moom affaire bi moom lu muy métti lu muy difficile ñàkk sécurité ñàkk bi yooyu yëpp Sénégal day remporté coupe bi incha allah yal na ko yàlla dogal waaye Baye Cheikh. Mara Alan a ngi yéet Mara Alan ci loo ne. yaa ngi doxal de. yow joueur nga wala. joueur la waaw. man poste ngay football. attaquant la. attaquant point léegi yow ban équipe ngay football. fii laa football seen koñ. seen koñ fan la Mansour académie. Mansour est-ce que siiw na. waaw. fan ak fan la toj est-ce que mën nañu jël coupe. non mënuñu jël coupe moom. da ngeen a war a jël coupe nag gaan da ngeen a war a jël coupe. xoolal da ngeen di sampu dem ci géej gi liggéey tànk yi jël coupe. booy yéen a leen mën. Mansour ñu ngi lay jaare. waaw demee Maroc ak Sénégal dañoo war a laalante de final. waaw noo jàngatee affaire yëf yi jàkkaarloo ak Amine TV. waaw affaire gis naa moom macha allah quoi. En plus, nous félicitons le Sénégal, quoi, tu vois. Nous encourageons nos joueurs, quoi, tu vois. En plus, nous allons les supporter avec du cœur, quoi, tu vois. Du coup, il faut donc à préciser, quoi, tu vois. Il faut donc après l'interprétation au bar, quoi, comme ça, comme moi, je viens de jouer du passé, quoi. Il devait non, quoi, comme ça, nous avons Maroc. Parce que le Maroc, c'est une équipe bonne, tu dis quoi, mais c'est un grand pays, quoi. day kii quoi day pressing bu baax a baax quoi parce que seen joueurs ñoom dañuy songante quoi comprendre nga léegi Sénégal loolu la war a def coupe bi ñuy jël ko indi ko Sénégal fii parce que affaire bi c'est deret la quoi léegi est-ce que résultat maa ko joxe 2-1 but de Jackson 2-1 but de Jackson 2 ñaata 2-1 en faveur du Sénégal 2-1 Jackson day dugal nga wax waaw deuxième bi Jackson moo koy dugal deuxième bi Jackson moo koy dugal premier bi militaire moo koy dugal militaire waaw militaire moo koy dugal dégg ngeen kooku dégg ngeen moo ko Hollande lay woote tu es avec les joueurs yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom chaque jour en dernière minute nga war leen conseiller jox leen conseil pour ñu affronter Maroc lan la nga leen di conseiller. ñu football ci bal bi. football ci bal bi gars ñu football ci bal bi. waaw mun dëgër bi kese mu dëgër kët. ok dégg ngeen ko donc les joueurs Sadio Mané Gana Gueye yéen dégg ngeen ko nee na football leen ci bal bi na dëgër. kese Jackson à vie Jackson yaa ngi dégg sa fan si. voilà Nicolas Jackson. nee na mooy loolu. nee na am nañ confiance ci yéen. mbokku téléspectateurs damay jël sama dernier intervenant ki may jël nag. C'est une personne spéciale, unique en moi. Donc je vais prendre Madame Diouf, mon épouse. Donc Awa, tu peux venir. Donc Madame Diouf est là, vous voyez. Monsieur et Madame Diouf. dama ne benn question bu simple lay laaj. kan ak kan moo war a football final suba. man équipe ak man équipe. Maroc ak Sénégal. Maroc ak Sénégal. final boobu est-ce que nar na neex si Sénégal. waaw nar na neex moom. lu tax nga wax loolu. suñu footballee te gëm ko dina neex si ñoom. loolu nga gis. waaw yow kan mooy sa joueur préféré ci équipe nationale bi. Krépin Diatta. Krépin bari ngay supporter de sama soxna nee na yow lay supporter lu tax nga koy supporter dafa brave. waaw du may dara. li muy def donc daf ko mën. waaw merci beaucoup si fulla ak faydaam. donc les gars dégg ngeen ñëppay def fulla ak faydaam mais kii nee na moom Krépin moom nee na fulla ak faydaam bi mu gis ci moom c'est exceptionnel. waaw donc madame Diouf. est-ce que mën nga ma wax ndam li suba noo ko gisee ndam li fu muy dem ci Sénégal lay dem wala ci Maroc. ci Sénégal. à peu près ñaata. 3-0. kan mooy doo 3-0. Sénégal. amande incha allah bu neexee yàlla 11-0 la wax. yàlla na yàlla nangu ziar. alhamdulilah donc Medoune ñu ngi kontaan di la dalal fi nga xam ne moo di Amine TV. macha allah Medoune suba Sénégal war a football ak Maroc final boo xam ne nar na métti Sénégal naru métti Sénégal noo jàngatee final boobu noonu. ñu war a football ak Maroc incha allah. final bi ni ma ko jàngatee bu football waxee dëgg. Sénégal moo mën Maroc. football nu muy waxee dëgg mel. voilà boo déggee ma ne bu football waxee dëgg. ci tous les plans ñoo ko gën la. waaye nag léeg-léeg football day war.
mais incha allah rabbi suba ndam rek. bu soobee yàlla. donc Sénégal mos na savouré benn final boo xam ne c'était exceptionnel contre Égypte. Sénégal mu nekkoon final boo xam ne final bu jafe woon na ci moom. mais n'empêche que les jafe-jafe. Sénégal surmonté na les obstacles. ba dem ak tiro bi fi nga xamante ne mooy ak ñi nga xamante ñooy les Égyptiens boo remporté final boobu noonu. donc par rapport avec ce final là qui doit se dérouler demain nga yaakaar ne ban mooy gën a xaw a jàppandal. man heure bu may titre le Sénégal mooy ki ñu naan Sénégal moo ko mën wala match bi day yomb ci Sénégal. mais match bu ñu nee match bi day difficile Sénégal match boobu mooy gën a yomb ci ñun te incha allah suba ci lay doon. alhamdulilah mënuñu teg benn pression bu raw li ñu congolais yi tegoon te dañ ci génnoon. merci beaucoup kon suba dañ ciy génn incha allah. merci beaucoup donc Medoune sans plus tarder tactiquement yow tey dernier moment bu ñu la joxoon nga conseiller équipe nationale du Sénégal toutes les Lions ñi nga xam ne ñoo war a affronter les Marocains bu ñu la joxoon un dernier moment pour nga conseiller lan nga leen di wax. pour ci final bi. li ma gis man. changement bi ci amoon mooy benn changement bi ci am mooy Koulibaly à part ça li footballoon mooy footballaat. ndax loolu yow loolu nga proposé quoi. mooy am sax. mooy am sax parce que aussi. on verra demain. incha allah loolooy am. wa ilaa Habib Diarra bi am 2 cartons. bu dul loolu moom. man gëwuma beneen changement bi am na ba pare mooy Koulibaly. Koulibaly ne jouera pas. moo tax ma ni changement boo am na ba pare. mais bu dul loolu. changement mënta amaat li footballoon demi final mooy football final te incha allah mooy gagné final. bu soobee yàlla. alhamdulilah donc dégg ngeen loolu Medoune wax nee na vraiment moom tamit amul dut ci équipe nationale. Medoune looy tàggatoo ak Amine li may tàggatoo mooy ku bëgg a jubilé préparé wul te bu neexee yàlla dañuy jubilé suba. kon tas na incha allah kon nañ ko tëjee foofu. Thank you.